Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Adjia Sow dafa ñëw yaay Kine ki wala coow wala tubaarkalla macha Allah dafa naan kiw bi ndax Kine dafa jaar yaay Kine dafa jaar oui oui oui
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.